Okay, yang super suñu mama tante kep ko wéde ban dépendal ci ndigal ndigal ko xamul ndigal ñu wala lan moy ndigal ay yow ya fa waxon daw ba ren ko fi xaar ndigal ñun ndigal lañuy xaar suñu mama dan ko ko web di ban ñu yenn la yobbu la hôpital fan ci docteur han mu dadi la yedd di fan yow gile sak gun ne wax ko sa kan muy taxan ci tisbar mi timis baxé ko xibar gadu ko disul ñun suñu mama dan te kep ko wedd nga fan ñu yenn la yobbu la hôpital fan ci docteur han mu dadi la yedd di fan Yo, I'm in the galley world. Rattling in the galley gun world. What humble diggle, my lala go addicted. Ha, yo. So no mama down to keep go at the pan. You yonder lay up with a uptail fan to doctor. And my daddy lay up that the fan. Yo, gill is a gun. They work for a gun. I do go diesel. So your mama done. Take care of go at the pan. You yonder lay up with a uptail fan to doctor. And my daddy lay up that the fan. Nigga, my daddy lay up that the fan. A neck of woman, a neck. Waktu jule bu jote julil waktu jurum takko santis parti mis bagge bakhe ko xibar ahmado bamba khadimo rasul bakke khadimo yow ak ñu won dama wal qiyam ay ramu jami santatina mama jamu khadimo rasul bakke ahmado bamba yow ak ñu won Bago ba diesel sunu mama dan Kebu ku wedi fan Nyi yonu la yobu la hôpital fan Chi doktor an Mu dadi la yedati fan Yo mu dadi la yedati fan Yeah